حليو دابا عم توكري لهم ابوك ñinga xamné ñun ñoo bokk daayira bi bokk na lu da xamantene jëruñ présenté hanté ñi amé wax muy jindi bo Ousmane Traoré bu fajaré ñu wax way nak borom nga ko néma mo ngi fi and ak wa néma yop ak jabar bu yalla mako waxal ci bir keur nga fele ma nako yow yaay magi dara ji bobu moy magi dara ji waye dañu wax tay mo ngi fi nek ligu kalifa ko fak waye ma bu goni tam abu jammi de imami neema te mo ngi tok mo lay nit ñi mo ne bu gulo wax ma rek nga ne yo bayyi nek yaangi andak sa alkali anda gua ne wa yop ngeen ñew pal de wax na balé bi ngeen na wax ñew na ba fi tolok yeen te yegulen ba wa tok ba ci ne ba fam yagara ma jox tek lu ñi def conférence dara leen deglu ba xam li ñew wax lu ndo yot na deglu leen ba delu wat wa yegulen ba suma demé gamo ba tok ñu ko fa ba jexama dem kër ga dem noplu ñi nekk ci tante bi da gamo ñepp ma ngi leena deglu nek suma ñëwé ku waxé sa xir té li nga wax nit ñi mënuñ ko dëdd man ma délo ci ko ba nit ñi man ko dégg du ngeen da wax lo xamul way dafa am ñu fa agut mënuñ ko xam watan li ma délo ci at ko ba fi ñëm ko dafa abu da am bañ nga délo nga ngat abu day kabbu nga nuyu nit ñi rek tok benen jamono waxna ko it mu né alal bi ñëw bu délu sé dafa bëgg def gamo man la bëgg ma gamo ko manako suma ñëwé noy nit ñi dama bayyi nga taxaw gamo man kuma dimbalé dama jox sa kanam way dala dimbalé te jamono bu dé dama taxaw ci sa kanam dé wax bon do wax sey nit duñ la xam fokk ma jox sa kanam nga waxal sa bop nit ñi dem la ñi la gënon gën la bu ñi xamu doon li xew xam la lolu moy dimbalé nit nga mëna wéy oto taw gamu yu bari sax téw ma amadou mi wana deug ay gamo ki conference la def fune bu yagul dakar sa avit nañ ko rfm waye ñetti journaliste yeku woro daf len daal ñu ko la lacc ci trek bi kéro wax na lo graw dafa taxaw neen cheikh ahmad tidiane mosul joxe wi de timit ci suba timit ci fon journaliste ci nako senegal ak la di lu moy nama hadina bi deglu akuma senegal momuy trek bi ñu ne ko da nga waxtaan ci tere bi mu ne waaw ñu ne ko ah ku bëgg wax ci tere bi foo nga wax ci maam souba foo nga wax ci maam alhaji malick foo nga wax ci alhaji rawan mbay alhaji ngom xam nga ka foo nga wax ci ñoom mu ne ko ñooñu du tere bi ñu ñooñ tere bi lañ te waa dëgg ñooñ du tere nit lañ te moomuy tere bi soo leen seppee dafa mel ne ñooñ nga jegleel tere bi ki doon wax moom juum na teyegu ko aban na ko ñooñ yëkkati wuñ ma tere bi laa waxuma ñooñ tere bi waaye métti na torop nak bo paré day ko téléphone ba ma bayé la micro ñaari yu courant bi jeex té ñé ko doon sét ñu ngi jàngé issue tima yipsi ay courant rek doy def na ay conférence conférence radio kaw nak avec ni ko fa yoon bo xamné daru lu la rek daru sal yeneen kër ku nekk ko kër téléphone ciow bay yu ko nako yow yaay wax alcorane man na wax dé li wax dëgg la féké bu mëna mu tok suma kanam wax la yaatu na ko ko te na ko waxal waye fekke yego mako su ne manu ko wax na dama tax mara ko baye fa kon abu nga nuyu nit ñi ñu jox baye dam ko defé mu gor gorlu ndax nga mentum yi deñ